et que tey jii presse bi ñuy xeex presse bi ñu bëgg a tëj gémminam presse boobu tey moo leen sonal tey jii boo tëjoon tey des médias ñun ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk saagam lay génne dem wuti beneen presse bu tàkk malheur lay doon ci des médias mu tëj mais ñi nga xam ne ñoo tax nga tëj des médias doo leen tëj ci kaso bi te tëj seen gémmin dinañ dem wax feneen yeneen canal yi nga xam ne bu ñu fa demee toog wax foofay gën a metti parce que kenn ku ci nekk day multiplier par 10 donc mieux vaut nga bàyyi leen ñu toog fii nekk un nombre de 10 un nombre compact boo xam ne dañuy toog liggéey mais boo ko tasee ñu multiplier par 10 nga tas seen yenn presse organes yi fi nekk yëpp ñaata adversaire ngay am plus de 1000 léegi nag actuellement Ousmane a besoin que retrouver wu parce que ça se sent que li nga xam ne si moom moo di les panélistes yi ñu amoon ñi ngi nekk di leen perte parce que les panélistes yi nekkoon ci li nga xam ne si moom moo di TikTok bi moo gën a grave Facebook c'est en live da ngay gis 12 panel 12 kii TikTok live yoo xam ne si ni benn bu ci nekk day am 200 à 3000 personnes guddi gi ñëpp yendoo di wax kenn déglootul rajo kenn seetaatul télé à part capture yi ñu def parce que ña fay nekk nombre ba fay nekk. mais également sur ce point du ñëpp ñooy nekk sur les réseaux sociaux également. Fatima et également c'est important aussi de réguler li nga xamante ne moom moo di secteur boobu parce que du ñu permettre ku ci nekk rek kàddu bu la neex nga yëkkati ko jàpp jokkar bi ko doomu aadama as gor loolu également c'est à bannir. il fallait y penser avant. Il fallait. Mais comme tey jii dépensé wuñu ko woon ñëw nañ di ko penser parce que am na boo xamante ne ñu ngi ciy subir ba tey loolu dañ ko war a encourager saluer ko. duñu ko nangu. ndax la baat boobu dafa yomb parce que amatu ci droit romb na ko ba pare. réguler pour lan fan la koy teg. mais ci ñu gis calomnier des gens comme ça là ñu bàyyi mu sedd tamit nag. ça c'est toujours comme ndam ne kenn bàyyilu ko kenn moomulu ko kenn article 80 mi ngi fi pour ñëpp te ku xam na ko. très bien beneen bi moom mooy mënatuñ ko parce que biñ ko jéemee def Pape Alé lu ñu wax. le ministre de l'Intérieur fii la wax ci le ministre de la Justice aujourd'hui à la place du ministre des Télécommunications donc Ousmane moo nekk au four et au moulin il envoie tout le monde au four li ma bëgg a wax juste mooy toll nañ foo xam ne se ne nii li mu nga xam ne moom la créé woon loolu moom moo nekk contre moom qui règne par les armes périra par les armes actuellement foofu la toll. waaw man ndaw ñi moom li ma leen di wax toujours réew mi ñoom ñoo ko moom du ñun liggéeyatuñu pour suñu bopp. donte duñu ay màggat waaye man gëwma ni ñun mën nañu amati ci àdduna lu ñu amutoon loo fi amati rek da ngay tegle waaye la nga koy jëfandikoo dëgg-dëgg bëreetul donc avenir suñ koy wax ndaw ñee tax donc ñun ñoom la ñuy liggéeyal wala lu raw ñoom sax seeni rakk yi ñëw ëllëg kon ñoom ñoo war a porter liggéey bi donc liñ leen di ñaaxaat rek mooy ñu concentré wu ñu focus ci liggéey bi bañ a topp divertissement yi wala diversion yi nga xam ne ña bëggul réew mi jëm kanam ca la ñuy dëkk suba ngoon nañu def focus ndax tey yàlla dajale na ay conditions yoo xam ne bu ñëpp joxantee loxo ñu takk suñu ndigg rek nañ ko doon defee démb bi muy métti gëm naa ni ci at yi di ñëw Sénégal dina jël beneen dimension dina jël beneen envergure dina jël orientation boo xam ne ñëpp dinañ xam ni fi Corée du Sud jaar fi Chine jaar fi Turquie jaar ak feneen ak keneen ba Maroc di fa jaar tey Sénégal ma nga ci tànk yooyu te loolu ñoom ñoo ciy profité kon ñu continuer di leen woo rek saa su son excellence le président de la République lancé ay programme soxla ndaw ñi man ak sama gouvernement ñu war koo conduire na ndaw ñi spontanément jóg te ànd seeg patience ndax garab gi jëmbat nañ ko tey de waaye du meññ tey ku yaakaar tey nga witti doo witti waaye condition yi ñu ko jëmbatee fexe ba jël suuf soo xam ne ànd naag moom def ko ci jiital ko def ci liñ ci war a def te bis bu ne ñu jaar arrosé ko moo tax ñu am yaqin ni bu soobee yàlla fii léeg diir dinañ ñëw witti kon réew it noonu lañ koy tabaxee fondamentaux yi mu am solo fondamentaux yi ñu fi fekk moo baaxuloon loolu il faut ñu noddanti ko te ci fan yi di ñëw dinañ cee wax ak lu bëree bëri Sénégalais yi fondamentaux yi nag suñ ko noddatee ba pare ca lay nga mën a commencer di teg ay briques yuy tabax gratte-ciel lu ko may rek du sotti kon di continuer woo ndaw ñi à une mobilisation forte et exceptionnelle xam ni la ñuy jëmbat bu soobee yàlla man maa leen ko wax avec assurance nag ndax tey toll naa foo xam ne mun naa ne tiim naa mbir yi càmbar naa ko liggéey naa si 3 weer xam naa fi ñu jëm ma wax leen ko ak assurance comme ni ma ko mës a waxee ci lépp lu may def ma jox leen garantie ni fañ leen ne woon fa la ñu jëm incha allah gannaaw yàlla amul lenn luy dund ci àdduna lu ko mën a tee kon la ca des ñoom ñu gën a takku ànd ak patience def bloc autour de ñi ñu jiital te wóolu leen fu ñu leen joxoñ ñu ànd ceeg ñun
bu boobaa dinañu gis très très bientôt les premiers résultats les premiers fruits de cet engagement incha allah muy njëriñu Sénégal di seen njëriñ ñoom di seen njëriñu waajur. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm sama gars yi tey Kader dañ leen indiloon tey ak li nga xam ne loolu Ousmane Sonko wax ci jeunesse bi gars yi balaa boobu maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like di aimer vidéo bi di partager vidéo bi sama gars yi yéen a gën a xam tey dañu ñëw ci li nga xam ne Kader loolu la wax quoi man nag damay fàttali ni Kader bu Kër Dof yi damay préciser quoi Kader bu Kër Dof yi moom lépp lu mu wax rek nañ ko jàppee waxi dof ndax Kader benn affaire laa lay xamal quoi yow depuis ma xam Ousmane Sonko ba léegi mosuma gis presse bi jóge ci kawam presse bi chaque jour chaque instant ñoo ci kaw Ousmane Sonko li nga wax nii jaru ko quoi nee nga Ousmane Sonko dafa bëgg a noppiloo presse bi day tourner contre Ousmane Sonko yow presse bi ñaata yoon nañ waxal Ousmane Sonko loo xam ne du dëgg L'Obs ak RFM mooy même journal bi la rek quoi même journal bi la rajo Youssou Ndour ak télé Youssou Ndour ñoom mosuñ waxal Ousmane Sonko loo xam ne lu baax la quoi ak yeneen journal yi nga xam ne ñoo ngi si biir dëkk bi loolu ñëpp xam nañ ko depuis nga xam Ousmane Sonko ba léegi presse baa ngi koy xas di ko ŋaañi di ko yekk lu ne di ko sosal biñ dissoudre parti Pastef dégg ngeen Mamadou Mouhamed Ndiaye ni mu ko revue de presse boobu noonu ci xolam la ko génnee wax ko moo tax mu metti ñu bëri moo tax gars yi dañ koy tagaat ba léegi nii moo tax Kader li nga xam ne loolu nga wax nii amul sens loolu wàññiwul Ousmane Sonko dara quoi wàññiwul ko dara Ousmane Sonko yàgg naa dund ay jafe-jafe ci presse Sénégal yàgg naa dund ay jafe-jafe moo tax dégg ngeen bi nga xam ne dégg ngeen bi mu demee Grand Théâtre li mu waxoon nee na yéen presse bi su fekkee am ngeen fit rek fekkee li ngeen def yeneen si ba léegi nii continuer leen quoi continuer leen di bindi loo xam ne du dëgg nee na képp ku ko ci def na nga xam ne na nga jël say responsabilité quoi boo defee loolu bu pare bind loo xam ne du dëgg ci gouvernement bi fi nekk na nga jël say responsabilité su ko wax na ko ndax xam na presse bi bu baax presse bee ko yàgg sonal yàgg ko teg coono yàgg koo bind loo xam ne du dëgg kon nekkul dañuy xuus ba si fii nii nga naan Sonko dafa bëgg a noppiloo presse bi mais su muy dul presse bi day tourner contre moom Kader ñun yàgg nañ ci jafe-jafe quoi dañ li ngeen di wax nii miin nañ ko quoi nekkatul dara ci Sonko ndax lu gën a graaw lii la fi dégg lu gën a bon lii lañ ko fi teg jég nañ ko fi lu ne waxal nañ ko fi lu ne mais est-ce que loolu tax na Ousmane Sonko daw res wala tax na Ousmane Sonko xaati yow dama foog ne yow da nga xamul ki ngay waxal quoi xamoo leen Sonko sax Ousmane Sonko fan yii rek wax na wax joo xam ne ci yoon la ko teg ci logique la ko teg ci diina la ko teg mais loo gis opposants yi ku nekk génni di rëy làmmiñ bëgg a jaxase Sonko ak chrétien yi bëgg a jaxase Sénégal yi seen biir quoi ñuy tongoo bu dëgg bëccëg dof yi sax gis naa ñuy waxtaan ci loolu da ngay gis benn dof bu def live est-ce que loolu du yëfi dof yéen ñiy def loolu noonu yëfi dof rek ngeen di def li Sonko wax kay ñëpp war nañ ko nangu li mu wax mooy yoon quoi nañ yemale quoi nit ñi Sonko loolu la wax nañ yemale l'islam daa fonk doomu aadama quoi moo tax ku nekk dañ ko war a nangul diina Sonko tuddul sax waxul sax waxi chrétien waxul waxi leneen ñëpp a ci waroon kontaan mais malheureusement dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ne daal dafa doy waar dëkk bu naqaree defar dëkk bu naqaree waxee gars yi demeetuñu ngëm-ngëm quoi naafeq la ñuy demee affaire de naafeq moo fi am nga gis politiciens défiants yi ak gars yi commencé génn di wax bëgg a jaxase nit ñi ak Sonko mais loolu tamit mënul nekk loolu moom mënul nekk si boppam mënul nekk foog gars yi defaraat seen toogaay yi quoi gars yi foog ñu defar waat quoi. fii daal bëgguñu dëkk bi avancé quoi man loolu moo ma jaaxal ci Sénégal yi yow yaa ngi juddoo fii nii di am rêve jiite Sénégal wala di am rêve nekk ministre wala di am rêve am fi benn affaire bu ngande quoi genre entreprise wala leneen ak leneen lu ngande mais li la waroon arranger mooy Sénégal jëm ci kanam gën a dox gën a neex mais yow ku jóg ne day defar rek nga ne da ngay gor ay tànkam quoi loolu moo am Sénégal ngay nañ bàyyi soxorante bi nañ bàyyi ñaanante bi
buñ ko defee Sénégal léegi mu avancé comme yeneen dëkk yi mais daal ku jóg wax jublu ci lu baax ñu ne noono yow lii ngay wax nii jubluwoo ci lu baax lu bon nga si jublu mais loolu nag lan lañ si mën nit ak jikkoom bu ci pax soxor mënuñ ko fi jëlee quoi soxor mënuñ ko faj ci nit lépp feebar nañuy faj ba mu des soxor ak iñaan loolu mënuñ ko faj. Sénégal neexul defar naxare naa waxee naxare naa liggéeyee waaw mooy loolu nit ñee soxor quoi seen biir Sénégal yi ñoo soxor bëgguñu lu baax bëgguñu lu jëm ci kanam waaw buñ sañoon chaque jour da ngay gën a buñ sañoon instant bii nii Sonko day échec dara am du baax. gars yi jaajëf maa leen di bëggee bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi abonné leen di aimé di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi